فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi nuyu waa àddina yëpp umma islam bi yëpp di nuyu waa tarixa bi waaye xaasatan waa faydu bi yëpp di nuyu suñu sëriñ Cheikh Ousmane bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo mu nekk koo xam ne ku mag la di boroom xam-xam waaye nekk tamit mu xadam bu mag ci Mawlana Cheikh Udul Xayri mu nekk koo xam ne mu ngi dimbale ki nga xam ne mooy woote fii ci Cambérène di sang Barhama Ndiaye pour ay radd yi nga xam ne mu ngi ko doon def moom sëriñ bi ci moom ñu gis ajuma bi passé ci xadaraam mu jéem a taxaw pour leeral li nga xam ne moom la ko doon sëriñ bi di jubbanti lool pour dimbale ko rek nag moo tax mu koy def ak pour dimbale waa xadaraam looloo tax ci buntu xam-xam léegi nag ñu amoon mbégte ci lañ na saxaaf bi nga xam ne moo nekk ci jamaa seeru ëbët ñu amaat ay question ci sëriñ bi ndax moom dafay dëgëral li nga xam ne moom la woote woon moom sang Barham te leeral ko ci xadaraam bi passé wala daf koy jubbantiwaat ci njumte yooyu nga xam ne ci la nekk loolu moo tax ñu ñëwoon tey am mbégte ak jàkkaarloo ak sëriñ bi pour mu gën a leeral dimbale jaamu yàlla yëpp rawatina waa faydu bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci di yëngatu ci xadara bi Mawlana Cheikh Udul Xayri bi yëpp kon loolu mooy li nga xam ne mooy sababu bi la jotaay macha allah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di wax bismillah di kontaan ci jotaay bi ñu am ak yéen tey di ko am ak àddina bi yëpp di ko am ak umma islam bi yëpp ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu xeetu lislaam bi yëpp waaye di xaasal di nuyu suñ buntu ci baay muy Mawlana Cheikhul Xayri di ñaan yàlla yàggal ko fi te may ko wér di kontaan lool ci alxalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ci taxawaay bi nga xamee ne wax dëgg fa yàlla guddi ak bëccëg ñu ngi koy ndamoo ci tournée yi mu def fan yi di ko sagoo di ñaan mu nekk tàmbaliment rek di ñaan yàlla mu may ko kattan ak wér yàggal ko fi lool ndax ndam la ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jaale suñ bopp di leen jaale Mouhamadul Mahi di doom ci maam Roqee Ñas di sëtu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di ko jaale way juram di ko jaale ay mbokkam di ko jaale xalifa bi di ko jaale mbooleem njabootu Cheikh Ibrahim waaye tamit di ko jaale taalibi Cheikh Ibrahim yépp di kontaan lool tamit ci suñ dajee tey bi waaye tamit di ziyaara mbokk moom nga wax nga xam ne damay wax ne bu fekkee ci wàllu aas ci wàllu at mat nañu way jur ba nga xamee ne su taxutoon mbiru xam-xam wax du am suñ diggante ak moom waaye xam-xam nag moo ñu boole xam-xam nag boole na buur ak baadoole xam-xam boole na góor ak jigéen xam-xam boole na mag ak ndaw kon nag ñu jàpp ne ñun ñëpp xam-xam moo ñu boole li ñuy def ak moom it ndimbal la ci moom ndax nit bu ootee dara d'abord warul ragal ñu weddu ko waru ci am benn problème bàyyi day wax ne fa man raama duri faqad saa fi masaalihi képp kuy sàkkul lor ma di ma xeex yaa ngi dox ci sama mbir lu ko yëkkati kon yaakaar naa dañ koy ubbil di ko laaj ay laaj di ko sampal ay défi pour mu wane mooy kan loolu yaakaar naa képp koo dégg danga ñu ci war a gërëm ndax danañ ko gësam mu wax même moom sax dana ci war a kontaan ak ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ndax day tax ñu gën a wérlul lim leen gëmloo moom it day tax mu gën a wéral lim nekk xadara bi teewlu naa ko ndax ñun moom dañu jox cër kuñ jàkkaarloo te mooy boo waxee dañ lay déglu a ba sedd noté point par point buñ paree ñëw ci lépp loo wax mu tegu ci sawaab ñu ne ànd nañ ci ak yow lépp loo wax te tegul ci sawaab ñu ne waaw teguwut ci sawaab ànduñ ci ak yow te lii moo tax
gannaaw buñ ko jaalee maahi moomu nga xam ne moom la ubbee waxtaan bi di ko jaale suñ bopp di ko jaale mbokk yépp waxtaan mi ngi ko ubbee yaa laytani kuntu turaba loolu la ubbee waxtaan bi gannaaw bu muy wax ci li aju ci li nga xam ne mooy bés pénc mu nekk aaya boo xam ne la ko sabab dégg nga wala la tax yàlla wax ko mooy bés pénc yàlla bu isaabee baha im yeeg dawaab yi dégg nga njanaaweeg yi ci aju yépp ku nekk na nga tooñoon sa morom ak ya nga dajoon sa morom ba pare da leen di wax kuuni turaba yéen ñëpp nekk leen suuf ñoom ñu soppal ku nekk suuf ñoo amuñ ci atte dem àjjana ak dem safara ñoom suuf la ñuy nekk rek su ko defee éeféer yi nag ca la ñuy mébét na yaa laytanii kuntu turaba fa la duggee waxtaan bi di wane ne Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu al Harazim laaj ne ko naka nga mel ak waliyu yi mu ne ana kal ardi wala awliyaawu ashjar maa ngi mel ni suuf wala yi nekk garab yi sax ci kaw suuf ku ne xam ne suuf moom moo ëmb garab yi te bu taxatoona suuf garab du sax ndax yàlla dafa programme garab muy sax ci kaw suuf kon nii la Cheikh Tidiane dégg nga ëppee doole wali yi du dalil nag ci ne Cheikh Tidiane mooy suuf ci wax ji donte suuf feeñuwaay la ci suuraab Cheikhu Tidiane waaye du dalil ci ne Cheikhu Tidiane mooy suuf waaye suuf feeñuwaay la ci suuraab Cheikh Tidiane tasatara fil albaasi fal kawnu kulluhu madaayiru albaas li hada al muqassas nee na Cheikh Ibrahim nee na yonent bi alayhi salaatu nëbbu na ci yére yi waaye kawnu bi yëpp feeñuwaay yére yi la kon kawnu bi asamaan bi mu wax mooy xët Muhammadiya xam-xam da ko weddi ne ko asamaan feeñuwaayu dégg nga masaayiri la masaayiru albaas suuf bi mu wax ne mooy xëtu Ahmadiya xam-xam da ko weddi ne ko déedéet du xëtu Ahmadiya moom suuf feeñuwaayi suuraab Seexu Tijaan la jaww tamit bi mu wax ne mooy xëtu xilaafa xam-xam da ko weddi ne ko déedéet dangaa juum jaww mën na nekk feeñuwaayu mësëru xilaaf mu des nag taxta sara ak aras ak ya ci des yi nga xamee ne des na ko maîtriser parce que fu mu waxee rek da ngay gis ne waxam day tënku ci asamaan ak suuf ak jaww du ko paase kon dañ koy wax ne ko rek ne jéem a avancé pour mu mën a jeexal kawnu bi ak xam sa élément bu nekk ci kawnu bi lan lay isaara ndax xaqiqa moom soo ko defee samawaat te alquran ne xalaqa samawaat kon dafay tegtale ne yow àggoo ci xaqiqa muhammadiya tur bi nag mokkal nga ko say taalibe mokkal nañ ko waaye àggoo ci àq bi naka noonu suuf mbindeef la alquran saxal ko boo ko defee àqatu ahmadiya su ko defee suuf xalqu la kon tur bi mokkal nga ko yaa ngi koy jël si téere bàyyeeg ci waxu suuf yanke yi waaye àggugoo ci àqatu ahmadiya naka noonu ba mboolem li ci kawnu bi jeex danañ ko gën a yaatal kon Seexu Tijaan du waxul ne mooy suuf si dafa mel ni suuf si moom Seexu Tijaan aywa beneen mbir bi ci tegu mooy law la dalilu la qaala man saa ma shaa boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu taxutoon ak dalil kum neex wax lu la neex kon dalil mooy wéral sa wax wala moo koy weddi loolu mooy point bi mu njëkk a def loolu lañ ci doon barkelu am na yeneen nag pour gën a yaatal waaye pour temps bi beneen bi nee na Faatiha am na maanaa am na suura am na haqiqa dégg nga mu ne moom lay laajte liñ koy njëkk a tontu rek daf caa teg nag wax ju ma neex mooy bul baamtu dara bul laal dara laalaat ko su ko defee ne kon ñun liñ koy njëkk a wax rek mooy demal na dem jàngaat Faatiha ndax Faatiha bi mu tegoon moom da doon baamtu loolu lañ koy njëkk a wax beneen bi tamit waxam du hujja buy laajte question day indi dalil parce que moom waxam du hujja wax na la tamit kawnu bi lan mooy maanaam ak suuraam ak xaqiqam waaw foofu liñ ko fay dimbalee mooy kawnu bi moom amul xaqiqa kawnu xalqu la mën naa am na maanaa ak suura ndax mbindeef day am maanaa ak suura yonent bi ca rañaan nga fa lam yàq min maanan wala mu yàq min si ndax xalqu la waaye kawnu moom xalqu la amul xaqiqa naka noonu insaan mooy nit tamit laajte ne maanaa bi ak suura bi nit moom dina am xissu dina am maanaa waaye nit tamit du xaqiqa xalqu la wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tiin kon foofu tamit dañ koy wax ne ko demal nga fexee defee gëstu boo amugu tamis ràññee xàqu ak xalqu ngegenaay bi tey boo ne lan mooy xàqum dañ lay ree parce que ngegenaay bi doo xalqu la
kon su ko defee nag xaqu nag day am suura day am maana day am xaqiqa waaye xalqu moom dafay am suura am maana mais doo am xaqiqa ndax xalqu la loolu tamit dañ koy wax ne ko na dem mu gën a yokk gëstu yii yëpp nag tegtal buy wane ne li muy oote agut ci naka noonu wax na ne ñun fi ngeen nekk romb nañ ko ñun fi ngeen nekk romb nañ ko ñu ngi ci seen kanam foofu nag laaj na ma dimbale ko dimbale ñi ma àndal ne leen ñun ñoo nekk ci seen kanam ndax ñoom dañuy wax ne xadaraatu nubuwwa daatu wilaaya daatu xilaaf xadaraatu xilaaf fa lañ dugal cheikh ñun nag cheikh fañ ko teg ma nga ca gannaaw xadaraatu xilaaf kon yaakaar naa ñoom ñoo ñàkk a xam rek fiñ ñuy xoolee ak fañ ne du benn kon ñoom ñoo ñu réeree ñun ña nga ca kanam exemple bu dee xaaxul laahu jabaru malakut naasut aaxut am na xadaraat laahut am na xadaraat jabarut am na xadaraat malakut am na xadaraat ñoom ci xadaraatu malakut lañ dugal cheikh ñun ña nga ca kanam malakut ca naasut ak xadaraatam gis naa ne nag waxtaan bii passé am na benn avancement tuuti parce que gis naa ko mu tudd aahut laahut jabarut malakut bu si nekk ak xadaraatam dégg nga mu nafsu bi moom fa la taxaw waaye gis naa ko mu laal naasut ak xadaraatam nga xam ne loolu suñu résultat la ñun ñoo ko doon wax naasut am na xadaraat mosu koo laal nag waaye ku muus la bu xamee ne lii moom wér na mënu ko teggi da koy mel ni ku ko laal dégg nga te fekk pour wane ne moom it gëm na ko fekk ci suñ gindeeku ak suñuy waxtaan ci la koy jëlee kooku ñu ngi ko ci ndokkeel waaye tamit di sant yàlla ci avancement bi nga xamee ne moom lañ am comme ni nga xamee ne bi ñuy waxtaan ci diggante yàlla ak yonentu mu ne yàlla ak yonentu dafa mel ni nen ñu ne ko déedéet yàlla bu amalee yonentu daf fiy nekk dégg naa ci biir waxtaan mu ne yàlla mën naa amal yonentu bi te du fi jógee loolu tamit suñu liggéey la boo xam def nañ ko ci moom def ko si ñi nga xamee ne pays bi yëpp ñu ngi koy seede alhamdulilah ñu ngi si sant yàlla beneen bi tamit mu nee na wax naa 30 ans dégg nga kenn waxul waaw loolu moom mbir mi moom ajuwut ci wax naa 30 ans kenn waxul c'est normal nga wax 30 ans ñun ñu ñëw si zaman bi soog a wax benn yaa ñu mag kon loolu du wax dégg nga beneen bi ci tegu mooy 30 ans nga wax d'accord yow kañ nga dugg ci faydu bi lañ lay laaj est-ce que faydu bi am nga fi 30 ans muy deuxième question troisième question bi mooy danañ ñëw ci kañ nga dugg ci faydu bi ak noo ci duggee quatrième bi dégg nga loolu lu ñu lay bàyyiloo xel pour nga xam dañ ci ñëw troisième question bi nag mooy 30 ans yi li ngay wax la ñuy jàngat 30 ans yi ñu ngi lay laaj lan nga wax léegi nag kon su ko defee du problème maa njëkk a wax comme yaa ñu makka yaa njëkk a wax loolu moom du logique kon su ko defee ñu ngi koy ndokkeel ci loolu beneen bi ci tegu waxoon naa ci dégg nga loxo ak ay xadaraatam gis naa mu ñëwaat ci wane ne baaraamu ndey bi moo jur yeneen baaraam yi xam naa li mu dégg olof di ko tuddee baaraamu ndey moo tax mu foog ne baaraam moo jur yeneen baaraam yi léegi nag li ñu koy njëkk a laaj mooy lan mooy dalilam ci alxuraan ak hadis ak waxu Cheikh Tidiane waxu Baye ne baaraamu ndey moo jur beneen baaraam bi waaye tamit lu tax mu indi ko boobu bokk na ci beneen biit mooy su indee loxo ak juróomi xadaraat indi tànk ak juróomi xadaraat indi loxo càmmoñ juróomi xadaraat beneen tànk juróomi xadaraat day nekk 24 xadaraat te li mu indi matul moo tax mu bugg a muusantu teg gaa yi xel ci baaraamu ndey ne baaraamu ndey mooy jur ñeent yi su ko defee soog a dank kurfañ nag naan boo dankee kurfañ mooy gis naa ko sama dóor dafa xaw a tawat maa ngi koy ñaanal wér gis naa ko sama mel ni ku dóor ne mooy zaat ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla may ko wér kon nag su ko defee dañ koy wax ne ko dafa am lu ñuy wax yeddu moom xàmmewul yeddu ak asaabiyan yeddi mooy baaraami loxo yi ak anamil anamil mooy cet yi anamil mooy cet yi nabiyun saqaana bil ulumi ala lahu fa li qalbi faydun kal anamil zaqirun loolu bàyyi wax anamil mooy cet yi dégg nga léegi nag baaraam yi mooy lii loxo bi mooy lii mën nga dagg baaraam yi te loxo bi kon ne fi ne dootoo mën a kurfañ nag waaye ba léegi yaa ngi am loxo waaye nag liñ koy gindee ci xam-xam pour wan ko ne ko baaraam yi dañoo sax ci biir loxo baaraamu ndey bi dafa sax ci biir loxo dégg nga nag kon su ko defee liñ koy dimbale rek mooy dañ koy delloo ci waxu sëriñam muy Seyxul Islaam kim naan moom man ci àddina àllaaxira ba xam moom dafay uuteeg sëriñam wala déet taalibe mi tamit xool bu ko sëriñam yeeyee ndax dafay arrière wala dafay taxaw fi mu taxaw suwaa dañu xam ne gëm na waxu baay wala yi ko ci arrangé la gëm wala yi ko ci arrangé wu du ko laal bàyyi dafa ne fa arkaanu insaan arbaa mu déglu lu baax tusiru ila xaqaiqa arbaa nit dafa am ñeenti ponk yooyu nag du ay xaqiqa ay xalqu lañ waaye dafay junju ñeenti xaqiqa yi kon su ko defee tàqale na kon ñeent yu nit ñi
ñeent lañ waaye du haqiqa waaye yàlla am na ñeent muy haqiqa léegi nag su ko defee bàyyi teg ca ne fa arkaanu insaani yaddaahu wa rijlaahu déglul bu baax ñaari loxom ak ñaari tànkam kon bàyyi deful baaraam yi muy loxo baaraam yi ci biir loxo la ne kon nag su ko defee yaddaahu wa rijlaahu bàyyi ne kon wa kullu xaqiqa la xamsu xadaraat xaqiqa bu ne ci xaqaayiq dafa am juróomi xadaraat comme ni nga xam ne loxo bu ne loxo dafa am juróomi baaraam tànk am juróomi baaraam kon bàyyi yaddaawu bu ko waxee mu ngi ko def lii la def yaddaawu léegi nag mu am juróomi baaraam kon nag su ko defee ñu ngi koy wax mu arriéraat du yomb nag parce que bu arriéraatee dafay war a génne léegi 6 fii génne 6 fii génne 6 si tànk ndeyjoor génne 6 si tànk càmmoñ ba pare bàyyi teg ca wax xadaratu raxsi yi bopp yi dafa am xadara la bu am xadaraat ñu ne ko xadaratu raxsi lan la mu ne fii chamu wal basaru wa chammu wa zawqu wal kalaam dégg ak gis dégg nga ak xeeñtu ak wax ak mos yi yëpp si biir bopp la ne bopp juróom benn leen soo ko boolee bii ni 6 ak 6 ak 6 muy nekk 18 nga teg tànk ndeyjoor 6 muy nekk 24 tànk càmmoñ 6 muy nekk 30 lii nag moom la të indi lii mooy problème am léegi nag su ko defee lii lu tax ma teg ko pour ma xamal gars yi ne moom mënul natt xadaraat yi mënu ko prouver eggagut ci 30 xadaraat yi amu ci benn bu wér ci moom boo xam ne mën na ko indi même bu dee yàlla xadara la dafa am xadaraat yàlla ci boppam bindeef la ko def kon moom àggagut ci yàlla bu dee yeneen tamit sa xadara dafa am xadaraat xaqatu Muhammadiyya mbindeef la ko def muy asamaan kon àggut ci xaqatu Muhammadiyya bu dee Cheikh Tidiane dafa am xadara am xadaraat xaqatu Ahmadiyya suuf la ko def comme moom amul xaqatu Ahmadiyya kon moom li war ci moom mooy tarbiya pour génn kawnu bi dem ci yàlla comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee jihaaran laqiitul Mustafa bi uruji ilallahi min zal kawni waxta xuruji kon nag su ko defee waaye tamit danaa ko jegeel mu gën a jege ci moom mooy alhamdu mutlaqan li zaatil baari boobu bu fekkee ne firil naa ko rek dina xam ne moom àggut ci yàlla alhamdu mutlaqan li zaatil baari jëmm ji nga xam ne moo bind mbindeef kon albaari dafa am dégg nga albaari mooy yàlla mooy ki bind mbindeef yi léegi nag lu mu bind albaraya albaari albaraya albariya kon nag su ko defee bariya bi nag mooy lan zaatul yàlla bi mooy lan kon su ko defee moom da ngay gis ne yàlla mu ngi koy wax mu ngi jàng waxu Baay mu ngi jàng alquran mu ngi jàng hadis mu ngi jàng waxu Cheikh Tidiane waxu sufiyanke yi mais yàlla ji ñuy wax moom àggu ci yontu bi ñuy wax àggu ci Cheikh Tidiane àggu ci Cheikh Ibrahim àggu ci moom bindeef la gis waaye gisagul yàlla kon nag suñ ne dafa mën a wax ci Baay mën a waxu Baay mën a nangam man damay ree parce que damay xam ne dañ ne diw buñ ne xam na dañ naan ndax borom xam-xam yi ko wax tey moom su ma ko nangulee rek na ko ñëm nangul mais su ma ko nangulagut na ci gars yi tey xam ne demagut ndax actuellement ci jamono bi ñu toll man la ko yàlla boole la léegi nag kon su ko defee ñu bàyyi xel na kon loolu beneen bi it waxaan na benn bayti boo xam ne da koy gagloo mooy kazalika nay li xams kazalika nay li xams rek am naa si ñaari wax mais tey benn wax lay indi nee na indi na juróom ak juróom ak juróom ak juróom muy ñaata muy 20 léegi nag boo nattee xadaraat yi muy teg matul 20 boo jëlee yàlla nga jël alamul arwaax aadama dégg nga yàlla nga jël alamul arwaax nga jël aadama nga jël nuux nga jël ibrahima dafay nekk juróom léegi nag su ko defee bul baamu de nee na bu ma baamu ne ko bu baamu yow it nga jël Moussa Insa yonentu yàlla Muhammad day nekk 8 Cheikh Tidiane Baye day nekk 10 Naasi yu Mahdi yu ainsi yu ak moom day nekk 14 kon même bayti Baye bi 20 yi mu bëgg a teg sax moom matalu ko matalu ko 20 yi mu bëgg a teg matalu ko léegi nag bu fekkee ne dafa baamtu dafay dugal léegi dafay indiwaat ko ne Insa indiwaat yonentu yàlla Muhammad muy 2 mu indiwaat léegi dégg nga Cheikh Ibrahim indiwaat Cheikhul Xayri muy 4 bu ko ci boolee dafay nekk su ma jumut 20 su léegi nag su boobaa kazaalika nay li xam sax fan lay toog ne am naa juróom kon loxo ndeyjoor bi bu ne am naa juróom loxo càmmoñ bi ne am naa juróom tànk ndeyjoor ne am naa juróom tànk càmmoñ am naa juróom kon moom bayti bi bu ko soloon du ko fees mbubb mi du ko mat kon su ko defee ñu xamal ko ne lépp lu mu wax rek buñ ko tegee ci table dañuy wax ne àggut ci nit ñi ne xàmmewuñ ku mën a wax bayti bàyyi ak ku toog ci dëgg
ak ku mën a firi bayti baay ak ko xam lii nag suñ koy def ne pour gaa yi xam ne moom li muy wax xamu ko beneen bi ci tegu mooy nee na ahadiya dégg nga bismi mooy ahadiya na day génn te ñettay génn ci moom kon dafa juum parce que ahadiya bu dee mooy aaxoot laaxoot dina génn jabaroot génn malakoot génn naasoot génn kon ñettay génn ci moom dafay juum dégg nga beneen bi tamit ci boppam mooy xamul ne ahadiya moom mooy allaahu te allaahu moom mooy ahad te moom ahadiya ci boppam allaahu ci boppam ci biir bismi la def xaalamul arwaax allaahu ci biir bismi la def àqatu mamadiya te allaahu mooy ahad qul huwa allahu ahad kon su ko defee nga gis ne kon kuy dajale ay bàll rek di wax waaye baat yi muy wax dégg nga da ngay gis ne àggu ci beneen bi tamit boo ñëwee ci baaraam dafa am lu ñuy wax xinsar binsar wusta sababa ifham kooku dama koy jox su ko defee mu liggéey ci wax ma lan moo tax ñu tuddee ko xinsar ak lan moo tax ñu tuddee ko binsar ba tur yooyu yëpp jeex dafay yooyu yëpp nag mooy baaraamul yeddi mooy baaraamul loxo kon asabia anamil ak yeddu il faut mu xàmmee ñett yi beneen bi nee na rahim yi moom dafa am ñaari kanam day ubbi day tëj wax na ko ci ay waxam léegi nag dañ koy laaj lan mooy dalil bi rahim moom dafa am ñaari kanam loolu Cerno Alfa la jógee waaye bàyyi waxu ko yontu wax ko Cheikh Tidiane wax ko Cheikh Ibrahima wax ko te Cerno Alfa it bi mu ko waxee indiwul dalil tëj bu nekk day ubbi la indi te bàyyi waxu tëj bu nekk day ubbi daf ne al bidayatu fi nihayati bi maanaa bu dara jeexee la war a ubbeeku nag ma nga fa war a ubbeeku war a tàmbali ma nga ca bu dara jeexee waaye waxu ne jeex mooy tàmbali mooy jeex kon su ko defee ñu bàyyi ko xel kon wax la boo xam ne tegu ko ci benn dalil beneen bi rahim yi dafay am ñaari kanam waa faatee de am na ñaari rahim léegi soo jëlee bismillahi rahmaani rahim ca ñam nañ ko tegee nga xam ne rahim yi day tëj aqaayix bismillahi rahmaani tëjaat rahim yi alhamdulilahi rabbi alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin de moo tëj xanaa te rahim yi boobu xanaa amul ñaari kanam loolu nag entre parenthèse la rek bu ma ko may pour mu bàyyiloo xel ñi koy déglu ne nañ bàyyi xel bañ a supporter rek farfarloo baaxut de far ci dëgg moo baax nekk fenn baax na waaye parparloo baax far baax na waaye parparloo baaxul soo parparlooy bu newu ci dëgg da ngay ànd ak moom ne ko yaa ne ci dëgg bu nee ci dëgg da ngay ànd ak moom da ngay nekk al toppe bàyyi na dafa wax ne nañ bàyyi xel bañ a nekk al toppe wala yenent bi bu nit ñi rafetalee ñu rafetal bu nit ñi ñaawalee ñu ñaawal sëriñ bi wax ak yow bul di supporter da nga koy déglu parce que d'abord ñun man képp ku ànd ak moom du sama noonu sama mbokk taalibe la ña cay sigar damay déglu seen sigar dama leen di ñaanal yàlla dégg nga ña cay waxtaan ay mbokk yu bëgg yàlla ñuy ut yàlla léegi nag man dama leen dimbale rek ci leeral leen ne ki ñu àndal du liñ bëgg mu nga ca moom dafa mel ni rek ku ñëw di la jàngal fii ba pare di la naq yow boo ñëwee xam ne kii da koy naq moom mu foog ne da koy jàngal fii yow da nga koy yërëm mu foog ne da ngaa contre ki koy jàngal fii léegi nag boo ñëwee ne bu ko xeetale génne ko ci lab gi da ngay xeex ak ki koy jàngal fii ba pare ki wax ne da koy jàngal fii fekk da koy naq pour mu lab su ko defee nag foofu mën naa am jafe-jafe mu foog ne da nga contre kee te kee da koy jàngal fii fekk da nga xam ne kee da koy nax jàngalu ko fii waaye da ko bëgg a labloo loolu tamit lab boobu nag moom la ñuy indi tey fi ne léegi-léeg na nga bëgg a xeetali nit muy lab nga bëgg ko xeetali mu téye sa loxo di la xëcc nga foog ne daa bëgg nga lab fekk dafay jafandu ci yow pour nga bañ a bàyyi mu lab loolu tax ñoom suñ ñuy contre di ñuy mere dañuy comprendre xam ne dafa nekk kuy lab rek nga bëgg koo xeetali mu jàppandu bu dëgër waaye incha allah buñ neexee yàlla suñu mayee tuuti dañ xam ne ñoom ci seen bopp dañ leen a bëgg te dañoo bëgg ñu jëriñu te lii dafay baax bu waa ji yoree ci dëgg dana fexe argument yu mu leen teg ba seen xel daal wa illaa mu xam ne ñooñu danañ mën a dem libéré wu dañu uti yàlla parce que sufiyanke daan nañu wër ay 30 ans duñu am soog a am sëriñ bu normal kon nag yow defoo ci fayda bi 20 ans defoo ci sëriñ bi 20 ans kon bu la am gàcca dégg nga fekk amagoo yàlla rek utal yàlla kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel moo tax nga gis ci waxtaan bi mu leen di préparer ci psychologiquement préparer bi mooy lan mooy nee na Cerno Omar bu doxoon sax moom dana ko topp bu xamul dara si moom dana ko topp ba pare nee na man bu ma demoon ba dof sax xaw ma dara sax da ngeen ma topp da ngeen ma jàppale topp ma maanaam loolu mu ngi préparé ne ci kanam tuuti bu ñu demee da ngeen xam ne man li ma wax dara wéru ci waaye boobaaye téye leen ma rek léegi yow naka lañ lay téye te ñoom da nga leen incarné ne da ngaa xam kon naka lañ lay téye loolu yëpp ba psychologie la ak dox ci xel
waaye ñun nag loo wax rek dañ lay comprendre kon su ko defee loolu parce que yàlla moo ñu booleeg moom moo tax dégg naa mu wax ci yonent yàlla nuuhu di lay ci nuuhu ne nuuhu dégg nga am na 1000 ans ci dundam ci tënk kon dafa am dund bu yàgg mu ne moom la bàyyi wax ne walahu umrun tawilun qabla taqdiri zaman foofu juum la parce que ba mu waxee nuuhu am na 1000 ans rek kon zaman yooyu at yooyu dañ ko nattale dañ ko compter nattale ko kon bàyyi waxu nuuhu yonent bi lay wax te qabla taqdiri zaman walahu umrun tawilun qabla taqdiri zaman kon su ko defee na dund bu yàgg bi rek fi ne moo ko gëlëm loo mu jox ko nuuhu déedéet bayti bi da nga koy teg yéey ko ba mu mat yaa ngi dégg ku mënta yéey nag dañuy wax ne da ngay sërxal te booy sërxal na da ngay dëngal sa loos bi maanaam ñu bàyyi xel ne kon ku am bëñ di yéey bayti bàyyi ak koo xam ne amul bëñ parce que dund bu yàgg bi rek te nuuhu dund na dund bu yàgg rek moo ko ci dugal waaye su fekkoon dafa am fatu am mëdët bu jëlee bayti bi dana xam ne bu ko peesee si nuuhu dox ndax nuuhu lim dund dañ koo def taqdir dañ koo nattale am na dund na 1000 ans kon kooku dañ ko nattale at nag daanaka déparé nañ ko ci aadama dégg nga ba jamono ji ñu toll kon su ko defee loolu juum la beneen bi ci tegu muy beneen juum bi mu def mooy yenentu yi dañuy wax ne 124000 lañ mu ne 124000 mooy tolloog sirru di nuuhu dégg nga 313 mooy tolloog dégg nga ruuhu di Ibrahim 25 yi mooy tolloog Moussa dégg nga di jismu di Moussa dégg nga 5 yi mooy tolloog xalbu di Isa mu ne xalbu nag moo ëmb nafsu te nafsu mooy benn dégg nga naka noonu tamit ñu ngi koy delloo gannaaw ne ko jismu moo ëmb dégg nga xalbu te xalbu moom dégg nga te jismu moo ëmb xalbu te xalbu juróom la di Isa kon yooyu teg xel la rek baatu teg xel la nañ ko bàyyi xel beneen bi tegu mooy su fekkoon ne day jëfandikoo fatu ak mëdët di mën a xaatir bu baax wala di am xaatir di mën a xalaat bu baax programme bi du ko jël dégg-dégg bi du ko feeñal lu tax du ko feeñal mooy 124000 mooy sirru di nuuhu xam nga kon nuuhu da ngay gis ne sirru moo ëpp doole ruux ndax boo demee ci sirru da nga fekk 124000 prophètes kon souvent 25 yaa ngi fa 313 yaa ngi fa 5 yaa ngi fa benn baa ngi fa waaye boo ñëwee ci ruux moom 313 dafay fekk day manqué te kat loo fekk ci pays bi lépp lu mu am pays bi daf koy am kon loolu li muy tekkale mooy umaat bi mu dox ci seex sax dégg ko su ko defee loolu dafay tax a peese bi doo mën a peese su ko defee 313 moo ëpp 25 dégg nga kon su ko defee da nga gis ne sirru moo ëpp ruuxu moo ëpp jismu moo ëpp xalbu moo ëpp nafsu kon nag su ko defee mbir mi demeewul noonu kon tilka rusul faddalnaa ba'dahum alaa ba'din yenentu yi dañu ëppante daraja mais 124000 yi yenentu yëpp a ngi ca ñi am darajaak ñi ëpp darajaak ñëpp a ngi ca 124000 kon loolu xel mu neex la rek mais du jafe-jafe beneen bi ci tegu mooy mu ne nañ bàyyi wax na taalibe yi ne leen bàyyi leen xulo yi ak saaga yi te ngeen xalaat taalibe yi est-ce que ñoom ñu ngi jëfee loolu parce que ñu ngi saaga rek di wax ci ay pelenteeg dañuy dem nangam kon waxal ak taalibe yi am na lu ñuy def suuf loo xam ne yëgoo ko wala kulli yàlla taalibe yi bu ñu la déggalee dañ la déglu ma waaye nag tamit kon bu leen wax bu ñu ma déglu te seen groupe bi ñu ngi leen wax bu leen déglu Cheikh Mbow te bàyyi defoon sama taalibe bu paree ci moom fu ko neex dem xam nga ngay waxal sa magu taalibe yi ñoom ñu déglu ma bu fekkee pare nga si ñoom ay malaaka nga yor malaaka nag ku leen yor nag malaaka moom laa ya'suuna llaaha maa amarahum malaaka moom du mooy yàlla loolu la ko yàlla bindee kon say taalibe bu dee ay malaaka lañ bàyyi leen ñu dem fu leen neex dégg nga kenn mënul leen a gagloo ci yow kon tamit loolu ñu bàyyi ko xel beneen bi ci tegu mooy mu ngi ñëw ci rahim yi ba tey di wax ne rahim yi moom dafay ubbi di tëj léegi ñu ne mel ni da nga ko laaj luy sa dare mu ne wal ummatu xasdi fii an asiqoom ilaa xadrati bari rahimi ilaahina dégg nga lii moo tax bàyyi wax ne wal ummatu xasdi sama jubluwaay ci xeet bi mooy mu yóbbu leen ci xadra baru rahim dégg nga ilaahina su ko defee pour mu daliloo lii mooy rahim li bàyyi di wax ak li ngay wax ci rahim bokkuñ kon nag dalil du mooy indi bayti bu wax baatu rahim waaye da ngay indi rahim fu ñu waxee ne day ubbi day tëj lii lañ la laaj waaye rahim boo xam ne bàyyi dana ilaahina mooy suñu yàlla ji te yow rahim bàyyi nga ko def te bàyyi du suñu yàlla ji kon da ngay gis ne kon dafay mel ni dafay xaw a niroo foofu xale te wax dëgg fere ñun ay mag lañ passé nañ niveau boobu dégg nga naka noonu kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu bisimilah yi ku ne xam na ne bokk ci Faatiha mënoon naa wax ci àddara bi rek bisimilah yi bokk ci Faatiha mu yomb waaye il faut mu ne léegi day dëgëral bisimilah yi bi mu indi ci Faatiha te du baax ndax yàlla ba muy tàmbali Faatiha moom alhamdulilah la tàmbalee
te kat soo xamee luy alhamdulilah da nga xam ne fa la yàlla war a tàmbalee soo xamee luy alhamdulilah su dee xam nga ko laa wax da nga xam ne Faatiha fa la war a tàmbalee loolu nag fa laay yem sa taalibe yi nga suñu xamee luy alhamdulilah dañ xam ne Faatiha ci alhamdulilah la war a dalee moo tax bàyyi mi xam alhamdulilah ne Faatiha fa la dalee borom xam-xam yi tamit dëppoo ci loolu yàlla mi xam alhamdulilah na Faatiha te la dalee léegi nag jullit bi nag lépp lu muy tàmbale waxuma la sax Faatiha na ko tàmbale bisimilah rahmaani rahim ku la am leen si baarin laa yebdoo bismillah loolu moom la yonent wax te yonent nee na isaa xalaxtum bu ngeen di jàng Faatiha na ngeen jàng bismillah ubbee ko kon yonent wax na ne Faatiha kon du bismillah kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel waaye nag comme Faatiha da ngay sant yàlla da ngay def tawhid da ngay da nga fàttaliku waxdu ak waayit sharia ak ak li nga xam ne mooy àq ba pare ñaan yàlla ñaan bokk ci mbooloo mi nga bëgg a bokk ñaan mucc ci mbooloo mi nga bëgg a bokk foofu tamit bu ngeen paree na ngeen wax amin ndax da ngeen di ñaan te kuy ñaan day bàkk yàlla ba pare wax kàttanu yàlla dimbandikoo yàlla wane ne yàlla rek la yaakaar après mu wax amin léegi nag su ko defee imam beeg kay wax amin yëpp ñoom ñoo bokk ñaan ba addaa yi wal mu amin sharikaani fi du'a kii ñaan ak kii wax amin ñoom ñoo bokk ñaan ga man su ko defee déglu leen lan la indi mu ne loolu lay dëgërale bismillahi rahmaani rahim bi nee na yonent wax na ci hadiis ne ma rafa qirtaasan min al ardi fii bismillahi rahmaani rahim ijlaalan lillahi tabaraka wa taala kutiba inda allahi min as-siddiqina wa xafafa an walidayhi wa in kaana min al mushrikin yonent bi nee na ku for kayit goo xam ne dañ ci bind bismillahi rahmaani ne ci kaw suuf nga for ko ngir màggal bismillahi rahmaani rahim danañ la bind ci ca yàlla ci siddiqina yi te danañu oyofal mbugal say ñaari waajur donte ay éeféer la ñuy dugg safara donte ay ñuy bokkaale yàlla lañ kon lii mun a lu mu joteeg bismillahi rahmaani rahim gërë ca Faatiha kon lii màggaayi bismillahi rahmaani rahim lay wax dégg nga ismun min asmaa'illahi loolu yàlla wax bismillahi rahmaani rahim ismun min asmaa'i ba bàyyi nga ko indi foofu Usmaan ibn Affaan moo ko solo kon su ko defee nga gis ne kon lii du tegtal ci bismillahi ci Faatiha la bokk kon dafa mel ni moom hors sujet lay def ci dalil yi muy indi loolu nag du tegtal ci mat beneen bi nee na kii for mooy mutasaayir léegi kon suuf si lan lay doon bismillahi rahmaani rahim lan lay doon parce que léegi bu fekkee kii for mooy mutasaayir te bismi mooy zaatu léegi zaatu moom yàlla moom kuy ne mutasaayiram kon da ngay gis ne dëgg-dëgg kii ay baat yu mu dajale rek di ko composé lu mu xalaat wax mais xalaat bi doxul xaatir bi doxul mëdët bi doxul léegi suuf si mooy lan kon soo jëlee kii for di mutasaayir bismillahi rahmaani rahim muy ñeent ak suuf si muy juróom xanaa kon da ngay am 6 léegi yow ba ngay tàmbali bi faatee kon léegi kii for anamu nga soog a tàmbali bismi kon da ngay gis ne waa ji mbokk mi li muy wax daf ko desee xam beneen bi ci tegu nee na yàlla tijaan la moo ko njëkk a wax yenent bi tijaan la yàlla moo ko njëkk a wax ah ñu ne ko lan mooy tegte ne yàlla tijaan la dégg nga mu ne yenent bi moo jox Cheikh Tidiane tariqa Tidiane dégg nga yàlla moo jox yenent bi tariqa bi li moo tax mu ne yàlla tijaan la yonent bi tijaan la kon moom xamul luy tijaan tijaan yàlla tijaan la moom yaakaar naa ne tijaan mooy kan mooy ko wax astaghfirullah mooy koy jégalu yàlla day jégalu tijaan mooy kiñ sas ne ko ne julli ci yonent bi téeméer suba ak ngoon suñ julee timis mu def juróom fukk aywa léegi nee na yàlla tijaan la tijaan da ngay wax astaghfirullah bu fekkee yàlla tijaan la kon Cheikh Tidiane mooy sëriñu yàlla bu fekkee yenent bi tijaan la kon Cheikh Tidiane mooy sëriñu yenent bi loolu moom yaakaar naa waruma ci sax mën a suri parce que suñu waxtaan bàyyi bëgg a gudd voilà laalin loolu mooy tegte ne aji wax ji moom des naa maîtriser la muy wax en tout cas bàyyi nee na wa in qulta zal wirdu nahju muhammad aqulu naam wirdi li nayni sifa fa mawlidu ila zikrullahi waxda tusalli ala almuxtaari xayru wara fa ma fihi dicru cheikh aw dicru xayri fa wirdi li daayil abdi aynu dawa kon na wirde bi dafay faj nit jaam bi te yàlla xanaa kon doo jaam la moom xanaa yàlla jaam la yonent bi nag mooy sëriñu moom yoon wi du tijaan de mooy borom tariqa bi wa in qultaal del wér nahju muhammad te pourtant lii sigarkat yam yaa ngi koy wéy war nañ ko sax mën a dimbale te yaakaar naa dinañ ko ci dimbale aywa kon su ko defee wax na ne ci àddina bàyyi man ci àllaaxira bàyyi man loolu yaakaar naa su ko waxee taalee bàyyi war cee bég man ma war cee compte déedéet man contre ma bàyyi waaye nag dafa am lu ñuy wax andilu naa si manazilahum wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay waaye dafa am lu ñuy wax aarif dafay jox ku nekk ak xam
yaa ngi dégg ku xamul yàlla day làmbu tey wéy du teg peese ku ne mu jox ko ak xamal mu ko yàllaahu moo gën di làmbu tey wéy boo ko defee da ngay réccu man damaa xam yàlla taarif billaahi fii kulli waxtin bi ku mi tajali yu'ti li kulli si xaqin xaq lu la Cheikh Tidiane wax yow nag xamuloo yàlla da ngay làmbu rek di wax kon bokkuñ kon du taalibe Baay da ngay wax lu leen neex rek te du dëgg ñu jàpp ko loolu tamit il faut ñu bàyyi ko xel kon contre ma Baay léegi mu lay ne lan moo tax Baay moo man ci àddina àlaaxira parce que Baay moo la jox sikar ba nga fànnaaw loolu tamit wérul avant Baay di ñëw am na ñu doon am sikar di fànnaaw te xam nga soo waxoon ne Baay moo man ci àddina ci jamonoom parce que lu tax mooy ci jamono Baay àddina bi Baay moo mënoon parce que moo doon joxe sikar nit ñi di fànnaaw waaye soo ne Baay moo man ci àddina ma nga tàmbalee ca Adama ba àddina tukki te yonentu jaar na fi Cheikh Tidiane jaar na fi kon loolu bëgg lu neex rek du tax tamit ñu dëgg la loolu parce que affaire bi tamit ci xam-xam laaju ajuwut tamit ci ay xalaat kon loolu wérul Baay mooy li annahu huwal qaasim fi zamaan yi Baay mooy séddale kon zikar bi kon ku bokk ak Baay jamono moom loolu waaye yow bokkoo ak Baay jamono man bokkuma Baay jamono kan jamono bii kuy joxe sikar parce que jamono Baay 1975 la jeex kon il faut que nga am tamis bi ñuy wax tamis wa xayeex il faut nga am tamisul masaayir il faut nga am ràññee ñun contruñ la de waaye bëgguñ tamit nga dund ci lii ba jógee fi suñ sañoon gindee ko am ci liggéey boobu rek ci lañ nekk kon Baay ci boppam moo ne mooy imaamu faydu bi imaamu ñooñ fayda fi zamani yi nga ne ma fu mu ko wax ma ne la yaayoon majzub in lam tasuk fa anta abtarum fa waylak fasuk wa ayyuha salik in lam tujzab fa anta mahjum fa saayir fansab wa inamal kaami man qad jama bayna maqaami fa haza man shaa jaalana allahu min lasina qad jasu waaqan way sukuna bi jaay najlu haaji abdoulaye imaamu ahlil fayda fi zamani imaamu ahlil fayda fi asri wa xujjatil irfani Baay mu ne moom mooy imaamu ñooñ fayda bi Baay mu ne mooy seen jiit ci jamonoom léegi jamono Baay kañ la jamono mooy bi mu juddoo ba mu génne àddina jamono nëbbu gi bi mu juddoo ba 29 jamono feeñ gi bi mu juddoo ba 29 ba 30 jamono boobu de Baay mooy jox sikar ku àgg ci yàlla Baay la ko may mais kon da nga naan Baay man ci àddina ci jamonoom lii nag même bu fekkee da nga jàpp ne man dama lay inkaaruma damay soppi lu wérut dégg nga comme dëgg laa yor dégg nga dëgg borom dëgg du inkaar day soppi man raa min ko mun kanam fay lu xayiru bi yeddi ki amul dëgg nag moom la ñuy moom te muy jàkkaarloo borom dëgg di ko weddi kooku la ñuy waxee munkir il faut ñu xàmmee baat yi ñun inkaaruñ la bañuñ la mat nga ñu papa suñ kilifa nga loolu yëpp ñun xam nañ ko waaye xam-xam moo tax ñuy waxtaan bu Malick waxee saafiyu uteeg moom xam-xam a tax waaw su fekkee ne saafiyu Malick sëriñam la mu dem ba sëriñam wax mu ute xam-xam a tax mais du dafa xamadi du dafa def leneen kon loolu tamit mu nekk loo xam ne ñu bàyyi ko xel beneen bi an nihaaya fil bidaaya wal bidaayatu fi nihaaya loolu waxu Baay la wax la boo xam ne nag du ngeen kaaraan wax waaye léegi dugal naa leen si ba léegi commencé ngeen ko wax léegi nag mu des nag ngeen man firi bi rek moo des bu ngeen mënee firi bi du ngeen wax ne lu tëj mooy ubbi lu ubbi mooy tëj al bidaayatu fi nihaaya maanaam nihaayatu fil bidaaya maanaam njeexatal bi mu ngi ci tàmbaliment bi maanaa tey bu fekkee da ngay wax Nuux Ibrahima Moussa Isa loolu ngëm ñu ne ba Nuux bu taxawee léegi bu fekkee yonentu moo koy tëj yonentu mu ngi ci biir Nuux comme yonentu taxaw na rek léegi Nuuxu taxaw na rek léegi Ibrahima day génn Moussa génn Isa génn nihaaya bi génn kon an nihaayatu mu ngi ci biir bidaaya waaye tamit ci beneen jàngalin tey boo dawee ba dara jeex ba nubboo tëju léegi wilaaya mooy tàmbali wilaaya bu jeexee xilaafa mooy ubbeeku kon su ko defee waxuñ la li tëj moo tijji yow yaa déggul waxu Baay bi du ñàkk nag ustaas yi nga toogal du ñàkk dinañ la ci dimbale naka noonu xaqaayiq bu nekk nihaaya mooy bidaayam loolu même bu ngeen ko waxee bu dee loolu ngeen di gëmee ci waxu Baay bi gëmu leen ko parce que bi ngeen jëlee malaaka yi teg Jibril Mikaayil Asrafil tegul leen Jibril te Jibril comme àq bu ne nihaaya mooy bidaay bi kon Jibril Mikaayil Asrafil Jibril nga war a teg dégg nga bu ngeen ñëwee ci nag ci nubuwa Jibril moo ubbi uluhiyya bi moo ko tëj kon mooy ubbiwaat nubuwa bi ndax nihaaya bu nekk mooy bidaaya kon da nga naan Jibril Nuuhu Ibrahima Jibril su ko defee nga tàmbaleyaat Jibril dégg nga Moussa Insa Jibril su ko defee nga tàmbale Jibril yonentu Yàlla Muhammad Cheikh Tidiane Jibril
su ko defee nga tàmbali parce que bidaay comme ku tëj rek yaay ubbi ku bi yaay tëj kon su ko defee lii mooy li nga xam ne moom lañ leen di baaxee. beneen bi tegu nee nga xilaafa mooy wàccamaa da ngaa juum xilaafa du wàccamaa mësaru xilaafa mooy wàccamaa wax bi nag bëri ngeen lu ngeen koy wax waaye fu ngeen koy dugal ngeen du xam wax bi duñ ko dugal ci aqaayiq ci awaalim lañ koy dugal boo demee ci awaalim mis ne wàccamaa fi mazharil xilaafa waxul wàccamaa fil xilaafati aqaayiq yi dajewuñ ci xilaafa aqaayiq ca naasur ba lañ dajee anhaar yi ña nga dem kawsara te kawsara anhaar yi fay dem mooy anhaar min ma anaaru min laban anaaru min xama anaaru min asal anaaru min asal mooy tolloo xilaafa kon dajee waaye xaqaayiq du xilaafa kooku tamit juum la su ko defee nañ ko bàyyi xel. beneen bi ci boppam mooy nee nga bu fekkee ne dañoo inkaar bis mi mooy kawnu léegi fàttalikul boo fàttalikoo ne gis ne bis mi mooy kawnu léegi asamaan ak suuf dañoo dajale woon ci biir kawnu bi kon kaana taarat xan nga ne mooy bis mi mooy kaw ni mooy bul bi li philosophie di wax ne kaw àdduna bi yëpp bul la woon yaa ngi dégg après bul boobu moo toj xam naa yow tamit ci philosophie yooyu sa nga jëlee wax bi léegi ne kon bis mi mooy kawnu bis mi boobu nag asamaan ak suuf moo génn tàqali ko kon tamit foofu da ngaa juum dégg nga bis mi du kawnu dégg nga bis mi moom du kawnu parce que bis mi kawnu dañ koo amal te nga ne bis mi mooy yàlla te bàyyi ne jihaaran laqatu Mustafa bi roji ilallahi min zal kon bàyyi moom defut bis mi kawnu bàyyi defut tamit kawnu yàlla kon su ko defee nga ne asamaan génn suuf génn dégg nga asamaan a suuf ku la wax ne ci kawnu bi lañ rat xawoon lañ boole woon foofu lan mooy sa dalil asamaan a suuf ku la wax ne ci kawnu bi lañ boole woon kaanataa rat xan rek lañ la wax de fafa tax naa waaye fañ booloo indil ma dalil bi loolu dalil lañ lay am kon ubbilaat nañ la beneen bunt léegi nag su ko defee bis mi dégg nga def tàqale ko asamaan yéeg dégg nga di allahu rahmaanu wàcc di suuf rahim yi wàcc di jaww nga indi nag toujours nag dafay indi benn bu soxlaa benn baat dafay seet benn bayti baay boo xam ne am na baat boobu mu ne bi barin wa baxrin xat baa sumadaay yi wasal yow mu asdu fil hawa mu te jëm ji man ñàngal gaa yi yuuxu affaire bi du foofu bayti bi moom jotewute li nga bëgg a wax dara dégg nga asamaan du rahmaan yàlla la te asamaan bindeef la asamaan du rahim yàlla la te asamaan bindeef la dégg nga wala asamaan dégg nga du suuf ndax suuf mbindeef la te rahmaan yàlla la rahim du jaww mbindeef la te rahim yàlla la dégg nga rahmaan it kii allahu tamit du asamaan ndax allahu yàlla la te asamaan xalqu la kon asamaan dégg nga rahmaan ak rahim yëpp ak allahu kooku ay élément wu yàlla lañ te kat asamaan yow yonentu nga ko def kon loo koy boole doo koy dugalee ci allahu dégg nga ardu Cheikh Tidiane nga ko def Cheikh Tidiane noo koy tegee ci rahman jaww Cheikh Ibrahim nga ko def Cheikh Ibrahim nag nga koy tegee ci rahim te rahim moom yàlla la bàyyi nee na ilaa hadrati bari rahim ilaahi na xanaa yow déggoo loolu kon su ko defee nga gis ne foofu problème bu rëy moo am léegi nag mu des ñu laaj Baye Niass lan mooy kawnu mooy jaam bi bàyyi ne anna rabba laysa bi abdin wala abdu laysa bi rabbin wa zalika li si yes yu an yakuna abdan wala kawnu jaam bi mooy borom yàlla du jaam bi du yàlla li wér mooy jaam bi mooy kawnu bi lii la Baye wax kon yow li nga wax wérut kon d'abord lii mooy tegte ne d'abord utu gi nga utu Baye ci muqaddam des na matut utu gi nga utu Baye ci taalibe des na waxuma la nag ngay jéem a utu Baye ci xalifa yàlla maqaama ne boo ko owee ta amoo ko même boo may tontu sax dangay gis ne xol ngay waxee te ku am xam-xam buy tontu day dal ku am dëgg buy tontu day dal du waxee xol du saaga dégg naa tam muy wax ne sama tuñu xonq yi mbaam xoox laay doon far yàlla natt ko nag ci biir vidéo bi balaa muy jeex mu ngi toog a taalibe boo xam ne tuñaa ngi xonq ma ne xam naa kii moom xam naa sama mbokk lay doon ëllëg kon su ko defee indiyaan na tamit fa zalika ruuxul kawni kon isan man huwal kawnu dangaa juum ruuxul kawnu moo bokkut ak yàlla ruuxul kawnu bokkut ak yàlla de bi jaana sirul kainaati fa aadamun fa nuhun fa ibrahim kawnu bi dafa am koo xam ne fa yàlla bi mooy ruuxul wujud mooy dundal kawnu bi waaye kooku du yàlla kooku tamit ñu bàyyi ko xel Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax nga ne Cheikh Ibrahim nee na fal asma wala asa wal kawnu jumla kooku tamit bàyyi wuyu ko nga bàyyi ko xel dégg nga xam naa xaq wal kawnu jumla tàqatu aynu zaat moo tax nga foog ne kawnu bi ci jëm yàlla ji la bokk
déedéet da ngaa juum waxul la kawnu bi mooy jëmmi yàlla ji aynu zaat la wax aynu zaat moom firiloon naa la ko ci waxtaan yële passé beneen bi bu fekkee yàlla mooy kawnu bàyyi ne déedéet nabiyun xubaylal yonent bi moo njëkk kawnu bi dégg nga waaye ci biir waxam wax na lu ko gàggante yu ko mooy yonent bi bàyyi nee na salaamu ala man jaawal kawnu kullu zalaam yonent bi ñëw na fekk kawnu bi yëpp lëndëm bu dee kawnu bi mooy yàlla kon yàlla daal lëndëm kon te loolu li ma jaaxal mooy wax na ko ci bi maanaam day wax ba pare di weddi boppam su ko defee nag bàyyi nee na wa zalika ibrahima yaxwa muhammada wa amru wujudil kawni xayru muwaqiin nee na bàyyi ma nga doon bànneexoo yonent bi te fekk kawnu bi amagul mbiru kawnu bi tàbbeegul kon nag su ko defee fan la kawnu bi nekkoon xat ah boobu taara nekkuntu wa rabbi lam yaxlu makaanan wala waxtaa dégg nga way nii moosun wa ahmadu alimun xubaylal kawni wal kawn ilay xubaylal man bàyyi jokko naa yonent bi salaay salaam yonent bi xam na ma kañ mu ne avant kawnu bi nga ne kawnu bi mooy yàlla wax dëgg fee la sa taalibe yi di xaw ma da nga leen di nger jox xaalis waaye xaw ma lu wala ngeen di jàpp ci gàllaaj waaye lii moom dëgg moom du bëgg bàyyi du bëgg xam-xam du bëgg yàlla lii dafa leer naññ kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel mu mel ni kon aji wax ji moom am na waaye est-ce que xam gi am na nee na yàgg ngeen wax ne sëriñ bi xalqu la da ngaa juum mosoo dégg ma ne sëriñ bi xalqu la waaw loolu moom am na ñu koy wax nag ci taalibi cheikh yi mais man waxuma ko dégg nga léegi nag yow nga doon wax ne sëriñ bi xaqu la waaw loolu de baax na dañ la ci encourage sëriñ bi xaqu la loolu moom wér na waaye nag problème fi nga ko teg xaqu bi nga ko teg la dul xaqu boobu ma nga ca gannaaw xilaafa waaw foofu loolu lañ la fay gaagante parce que waxoon naa lépp loo wax mu aw yoon dama ci ànd ak yow lu awul yoon it du ma ci ànd ak yow dégg kon su ko defee kon xaqu la waaye nekk bokk ci xaqaayiq new ci biir xaqaayiq mu ngi ca gannaaw xaqaayiq loolu tamit ñu bàyyi ko xel ci xadara naasur boobu nga xam ne yaa ngi ci commencé ñëw kon wax nga ne xaqu la waaye gisoo ko ba tey wax nga ne xaqu la waaye gisoo ko ba tey kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel beneen bi fi nga xamee ne bayti bi nga xam ne waxu bàyyi la nee ci biir waxam bi indi na ko aqulu xaqi lil ilahi l xaq wal xaqu laa yaqbalu indal xalqi bayti bii rek waroon naa tëj jotaay bi bàyyi na ne maa ngi wax te wax ji sama dëgg ji maa ngi koy wax te yàlla rek tax kon ñun lii ñuy wax dañ ko wax te yàlla rek tax léegi nag mu ne wal xaqu dëgg laa yuqbala indal xalqi dëgg duñ ko nangu ci mbindeef léegi nag dama koy laaj ana mbindeef bi ana xaqu bayti bii moom moo ko wax ci biir jotaay ba taalibe bi ñëpp a ngi may dégg kon ndax ñoom mën na leen tàqale yàlla ak mbindeef mënu ko moom mbindeef bi la def yàlla kon gis nga mokkal bayti bàyyi du problème mokkal bayti bàyyi dégg ko mën koo firi man cee tamis man cee xalaat foofu la problème bi nekk beneen bi it nee na xaalati arab amana qulam tuminu boobu mu ngi wax ne bàyyi ku ñëw ci moom da ngay tuub loolu wérul bàyyi jullit moo ñëw ci moom éféri ñëwu ci moom loolu tamit bàyyi ko xel maanaam bàyyi ma ñëw dafa tuub keneen dafa tuub loolu wérul ñu ne ko luy saddale mu ne xaalatil arabu amana qulam tuminu alquran arab la wax de qulam tuminu walakin qulu aslamna wala maa yadxulu iman fi qulubi iman duggut seen xol waaye bàyyi moom faydu bii nga xam ne moo indi daf ne dañ ciy mottalikoo iman waxul ne ku fi ñëw gëmoo wala abdu malam yaf na fi zaati la li yutima imaano almurid yaf na fi zaati la li yutima imaano kon waxul ne day jeex jëm yàlla pour am iman pour matal imaanam kon loolu it wax la joo xam ne da nga ko wax rek waaye tegoo ko ci xel kontaan naa ci loo wax ne tamit déglu leen te ngeen xelu yéen xeet wi yëpp man ak yi ñu atte sama diggante ak yow xellante woon na nag nga mu nekk loo gëm sa taalibe yi gëm ko kon coow du am saaga du am xaste du am wax yu ñaaw du am beneen bi amin mooy tampon wu ki nga xam ne mooy jàng Fatiha dégg nga xam ne mooy ñaankat bi ak kay wax amin loolu amin mooy tampon bi waaye bi ci des bi nga xamee ne moo ci des moom gannaaw bi nga xamee ne amin mooy tampon bi léegi nag amin xam na ne amin bàyyi nee na bokk ci alquran te Fatiha moom mooy alquran kon amin misri ba muy wax Fatiha amin bokk ci ba muy wax Fatiha bismillahi rahmaani bokk ci te yow la la booleeg amin Fatiha tax comme dem nga ba xam ne Fatiha moom amin bokkatu ci te nga ba amin ba nga naan Fatiha moom mooy amin mooy mutasayir bi affaire baa nga déparé ca bismillahi rahmaani rahim déedéet bismillahi rahmaani rahim wala daalin la yem foofu bu fekkee gisoo beneen mutasayir amin moom bokkul ndax bokku mutasayir moom da ngay mën a ànd ak Fatiha bi bokku ca waaye moom bokku ca
problème bi ci boppam foofu la léegi nag mu nga bëgg a layee amin xam na ne léegi amatul beneen lay mu indi wax bi bàyyi wax ne gis naa ne mbindeef yëpp màng nañ dégg nga seytaane maa ngi leen jëm ci alkande ana laa sàqal wujud yàlla maa ngi leen mbindeef yi ñu jëm ci alkande ci buntab seytaane ilaa ma rasaqo laahu mahabat Cheikh Tidiane lu di ko yàlla wërsëgal mu bëgg Cheikh Tidiane wa zalika laa budda an yakuna aarifan billaahi bi damaani sayyidu wujud bàyyi ne kooku ne il faut mu nekk aarif ci garanti yonent bi léegi garanti yonent boobu la bëgg a def amin amin du garante amin ak demande garanti du benn yaa ngi dégg garanti moom tëbbu joxe la amin nag mën ko wax ñu may la mën ko wax ñu ñàkk la may kon su ko defee loolu tamit mu bàyyi ko xel amin bokkut ak léegi yooyu yëpp nag mooy lim teg ci loxo taalibe yi dox ci seen xel moom il est très fort pour loolu ku fort la ci dégg nga dox ci xel nit waaye nag garante bokkut ak loolu te yonent bi la wax ne mooy garante te yow dooloo yonent bi sa laaj yonent bi mooy ki nga xamee ne xat taaba bat anu maxtama tàmbali maam tey na mu jëng tey na mos a jaar ci widdi yonent bi naka lay nekkee tijaan juddu nekk ci beneen tariqa te tijaan ñëw na ba tey ñëw na ba pare di weddi bàyyi di génne te di rekki ay tijaan di la yóbbu ci tariqa boobu te nga wax ne loolu bokk na ci li la gën a métti ci àddina ñooñu mënoo leen delloowaat yonent dana def loolu kon yonent bi bàyyi jàngale mooy koo xam ne abitu bi lay timi shahraana mun si daan li zikri la si xattaaba bat anu maxtama tudd ki nga xamee ne tàmbali maam tey na mu jëm tey na kon amin ma baamtuwaat ko xaatimu rabbil alamina moom la yàlla di tëjee ala lisaani ibadil moom ne ci làmm yu jaamam yi nga xam ne ñoo gëm kon su ko defee amin dégg nga jaam yëpp ko bokk jaam yëpp koy wax te du maqaama ku nekk da ngay wax rabbi ifal yow yàlla defal mën koo wax mu def ko mën koo wax mu ñàkk def mën ngaa bañ a am lijaab mën ngaa dog mbokk mën ngaa def bàkkaar nga wax ko du am kon amin du maqaama du garante du dara kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel faatatu kitaab nag moom mooy sabul masaan dégg nga bismillah rahmaan rahim nag dégg nga li tegte ne bokk ci faatiha boo demee ci kaasif bàyyi ngeen ni faatiha bu newoon ci tawraat waa Moussa duñ nekk ay yahud bu newoon ci injil waa Isa duñ nekk ay nasara bu newoon ci zabur yàlla du folli alak nitu daawuda ya waaye nag bismillah rahmaan rahim moom mu ngi ci téere asamaan yi kon loolu mooy tegte ne bismillah rahmaan bokk ci faatiha waaye nag yàlla déggal yonentu yëpp ñu koy ubbee ak jaamu yàlla yëpp kon ñu ko bàyyi indee ci tafsir bi kon kooku mën nañ ci bañ a taxaw faatiha nag mooy sabul masa mooy quran azim moom su ko defee amin bokkut ca dégg nga waaye bismillah rahmaan rahim bokku ca waaye nag dañ koy ubbee dégg nga amin ci jaam bee koy ubbee waaye du yàlla kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel yonent bi nee na jibril xamal na ma amin su ma paree fatiha xala ma ne jibril amin ñu ne kañ mu ne inde firaaxi minal fatiha bu ma jàngee fatiha ba mu jeex kon fatiha bokk ci amin bokk na ci te yow li taxoon nga oote amin mooy dangaa foogoon ne fatiha amin ci la bokk daa ngi bëgg mbaax rek la bëgg mbaax rek la dégg nga waaye misri wax ne xam-xam bu néew ci fatiha yow nga bëgg a bokk nga ne man maay amin gannaaw faat affaire bi jeex na parce que dangaa foogoon ne amin bokk ci fatiha la bokk loolu bëgg mbaax la waaye suñ demee ba xamal na nag amin bokk ci fatiha ngeen la waaye jàmm bi arrière rek du la wàññi dara dégg kon su ko defee doo xalifa yàlla moo tax matoo il faut nga jàpp dara ba mu yàgg ñu xamal ne loolu li nga jàpp war nga koo bàyyi dégg kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi ko xel beneen bi nee na alhamdulilahi mooy nafsu bismi mooy ahut ba di yàlla allahu mooy laahur bi di yentu rahman mooy jabaroot bi Cheikh Tidiane rahim mooy malakut di ki nga xamee ne mooy Cheikh Ibrahim léegi nag bàyyi ñëw ba ci alhamdu ne alhamdu mutlaqan li zaatil bari suma salaamu ala muxtaar foofu rek la gàggag bu ñëwaat parce que alhamdu du nafsu la nafsu du zaatul bari nafsu moo ëmb xadaraatam kon alhamdu mutlaqan li zaatil bari bàyyi wax ne la bu yàgg ne la kon alhamdu bismi du zaat de alhamdu mutlaqan li zaatil bari léegi nag yonent bi soog a ñëw ci suuf suma salaamu na alal muxtaar kooku mooy kan basiril wujud dégg nga kon nee na ismilaahi asam nit la dangaa juum dégg nga ismila insaan ci bar nit ñi la bokk ismilaahi asam nag mooy zaatul bari maanaam dafay wax ba pare wax aw widdiyaa ko ci suuf ismilaahi asam mooy zaatul bari xanaa xamoo yow lan mooy maanaa albari albaraya insaan min albaraya min albariya dégg nga wal ismilaahi asam huwa zaatul bari alhamdu mutlaqan li zaatil bari kon su ko defee nga gis ne ñàkk xam gi dafay métti lool sax léegi nag am na loo xam ne moom la ñuy tëjee waxtaan bi parce que dama jël ay notes rek ñu ngi koy xaaraat ci beneen waxtaan pour jël ay notes su ko defee moom nee na naqel yi atte kon naqel yi atte gis naa nag muy wane ne dootu ñëwaat sama waa ji ñëwal waay est-ce que doo ñëwaat parce que man damay continuer de bu ma fi yàlla bàyyee
ak wér ak kattan damay continuer de kon est-ce que doo continuer boo ko néew day métti de parce que li may laaj question yi day bëri dégg nga léegi nag su comparé xool ne kii fi mu jëm ak man mënuma ko tontu ci xam-xam day teel a wax ne gars yi man bëgguma xuloo bëgguma werante du ma ci duggaat fekk loolu lay la yow xuloo woo werante woo sa doom ngay waxal ci xam-xam man sa doom laa man ngay waxal ci xam-xam ma lay inkaar comme ni nga ko jàppee léegi nag man ma lay laaj ay laaj di la tegal ay question yow jëmmi xam-xam nga bu dee li ngay oot dëgg nga kon da nga war a suqi xam-xam bi teg da nga war a suqi dalili teg parce que yow yaay tey yaa fi teewal alquran yaa téye alquran yaa téye hadis yaa téye waxu Cheikh yaa téye waxu Cheikh Ibrahim kon man maa war a daw waaye yow waruloo daw indi na waxu Cheikh Ibrahim boo xam ne bi mu ko waxee yàgg na ko yàq sax waaye keroog def ci indiwaat beneen yàq te maa ngi kontaan ci wax yi ndax am na loo xam ne suuf la koy wax mais soo gësamu du génn fay na am yel aqwaam yawman wa amraqu dégg nga fa lay qaidu min nuri wastal mamsa yu ayidu ni fi kulli mashadin daxshat ni abul qasim maahi dégg nga min ajli ma rasha dégg nga bàyyi nee na nit ñi buñ gumbaa yaa ngi bés ñu wàcc yoon man am naa koo xam ne qaid la moo may omat ci leeram yaa ngi dégg ci ca torsu leeram ci la may niital ma tax nekk ci diggu yoon du ma wàcc yoon bi kooku mooy kan mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yu ayidu ni fi kulli mashadin daxsatin dana ma dëgëral ci mashad bu ne gaa ngëlëmande yi fa ne dana ma fa dëgëral kooku kan mashad bu ne dana ma ci dëgëral ci ngëlëmande ya fa nekk kooku mooy kan mu ne abul qasim mooy bàyyi qasim mu yonent yàlla Muhammad wala mooy borom qasim boo ko ci wax rek baax na yaa ngi dégg min ajli ma rasha ci la nga xam ne mooy la yàlla wis boobu nag mu xalaat ne yàlla ji day wis yaa ngi dégg mu ne yàlla ji doon na wis léegi wis yi ndox yi mu doon wis nag ay ruuxu lay wis pour moom wis rek bu ñu ko waxee toq yi ay ruuxu la foofu nañu koy gàggante bàyyi addis lay woy addis baa ngi ci Jawaahirul Maani ma nga ca yeneen téere yi ma indil ko addis bi inna laa xalaqa xalqahu fi zulmati suma rasha alayhim min nuurihi fa man asaabahu zalika nuuri ixtada wa man axtaahu dalla yàlla bi mu bindee fi ñu nekk ci lëndëm dafa leen wis leer ay leeru iman la leen wis nag képp ku leer gi dal da ngay jub képp ku leer gi dalul da ngay riir bàyyi mu ne li tax nag yaa ngi de yonent bi xettali ko parce que min ajli ma rasha la ñu wis mu dal ci moom moo tax mu nekk gëm yàlla yonentu nekk xaayidam yonentu nekk njiitam di ko omat waaye ñee nga xam ne dañoo gumba wàcc yoon ba ñu wisee leer gi dalul leen kon nga gis ne moom xel lay jëfandikoo waaye amul xam-xam dégg nga mu indi na suhudi li aynisa tayiba li Aïcha nga xam ne rasha fa la tëjee bàyyi indi na ko ci ñaari wëy dégg nga ci li ma jot a gis du ñàkk sax am na yeneen wëy wala ñaar la wala kullaani rasha bi hadis bii la bàyyi di wëy waaye nag comme moom xam-xamam bëriwul yonent bi daa wàcc ci moom te hadis yi wàccut ci moom yonent bi daa wàcc rek te hadis yi wàccuñ yàlla yu wàcc comme ni nga ko bëggee te alquran wàccut Cheikh Tidiane wàcc te wax Jawaahirul Maani wàccut dégg nga waxi Cheikh Tidiane wàccut bàyyi wàcc te waxoo muy wàccut dafay nekk problème kon su ko defee lii yëpp mooy nit ki dafay weer boppam moo tax du bëgg a continuer lii moo tax su vidéo bi bu ko seetaanee mën naa am dana métti lool sax waaye nag jubluwuñ ci pour toroxal kenn añaaneñ ko maa ngi dégg ma naan sama sikarkat yi ak sama nangami sikarkat yi moom macha allah sama ñoom ñëpp samay fans lañ sax dama leen di déglu te dama leen di ñaanal yàlla ku ci mel ne Baye Mor Touré nga xam ne bañ xamante yàgg na muy ku baax muy ku dal dëgg-dëgg ak ñeneen ak ñeneen ña fa ne ñëpp ñooñu moom samay sikarkat lañ seen sikar neex na waaye bul fàtte ñoom dañuy génne ay air nit ñi di ko jël ñoom it ñeneen ñi dañuy génne ay air ñuy jël dégg nga kon loolu moom yow sax boo tabee da nga naan na ñëpp jël air yi loolu bu ci am problème léegi ne sikarkat yi moom ñoom samay sikarkat lañ dégg nga du ma la si añaanee dara waaye na nga bàyyi xel at yi ma toll li ma am ba nga koy toll ba nga fay toll est-ce que am nga ko waaye léegi ñaanal ma rek yàlla ma màgget ma am béjjaaw su ma amee béjjaaw du ñàkk dina am ay sikarkat kon awma ci problème pour añaane leen yal na yàlla yokku leen yal nañ gën a mën seen sigar si yal na yàlla may leen kattan yal na yàlla may leen tawfiix loolu du problème sigarkat yi moom bokku tey yow li nga war a argumenté ñoom nag mën nañ sigar lool su fekkoon ku ëpp sigarkat yaay doon xalifa yàlla moom instant yi Sénégal moom mën nga fee doon xalifa yàlla parce que am nga ay sigarkat ci faydu bi mais problème bi du affaire yu sigarkat yi moom sigar moom baat la rek dégg nga te wa adnaa maraatibi zikri zikru lisaan waaye nag problème mooy zikar dëgg-dëgg nga xam ne soo ci yeggee dëgg-dëgg ku wax ku juum ci yàlla da nga ko mën a xam ku juum ci yéen da nga ko mën a xam man sikar boobu ci laa toog te yow xam nga ne man mën naa sikar tamit waaw yow moom bu ma ñëwee sa gars yi sax xanaa war nga maa ñëwee moom
man moom mën naa sikar kon su ko defee loolu ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal yàlla wér ak kattan comme ni ñu déggee ne daf feebar di ndokkeel pays bi yëpp di wax ne xuloowuñ ak ñoom di ko wax tamit waa Medina di ko wax njabootu Cheikh Ibrahim ñaanal ñu lii ñuy def dañ ci uutu xalifa bi dañ ci uutu njabootu Cheikh Ibrahim dañ ci uutu Baye Niass Baye Niass daf fi nekkoon su gisee luñ sib mu wax ci ñun ne duñ jàngi téere Baye yi rek kuy wax ci téere Baye di ci dëttu na ñu seetaan la loolu même boo ñu boolewoon ak xalifa bi sax buñ toogee xalifa bi toog dañ koy wax lii lay wax lii lañ ci wax atti ñu mais du léegi ni ñuy jubalee nit ñi rek dañuy si tànt rek oo nit oo la joxante leen loxo loolu kenn du ma jubalee noonu man loolu moom ne ko ñëpp xam balaañ may oo ci sant kenn du ma jubalee noonu joxe loxo du tax ma dellu ca la ma ne woon feeg daal ma nga ca man maa ngi ci wa in taxun nawut dégg nga bu ngeen delsee rek ñu delsi kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel kuy saako jubale ñu na toog mu toog mu wax ne lii la sensé ci waxu Baye moom it mu wax ne lii la wax ci waxu Baye ma ne ko lii la sensé ñu xool kan la ñuy jubale bu baax du nekk jubal lay am jubal waaw jubal la ñu ci jubal ki ñuy wax day jubal waaye du jubale kon su ko defee loolu tamit ñu bàyyi xel ñu ngi ndokkee jàmm yàlla yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu